yaa Cheikh Amdahu wahdaka yaa Shaafi yaa ko jar mala koy wax yaa Xaliili mbégte Yàlla nga ak yonen yaa Habiibi yokkal nga nabi ay may yaa Jamiili yokkal nga yonen yitam yaa Salaami way nga ko mook yonen yaa Imaami mu fay la ba wis la yaa Ikraami matal nga sa jaayanteeg yaa Fataahi yaag buur Yàlla du ngeen ñaar yaa Maqaami àdduna dala ko may yaa Aziizi li mu amba itam yaa kamoom yaa wasiilati law la cat ak sama làmmiñ yaa Rafaari lu ci cat yóbbu ko géej yaa Kabiiru soccal nga ma samay bëñ yaa Lisaani fóotal nga ma sama xol bi yaa Xuluubi aj nga ma ba gañe naa yaa Hakiimi tànn nga ma jërëjëf ci sa liggéey bi bandi yépp tuub nañ ngir sa jëmm ji ña daan tooñ rëccu nañu ngir sa jumaa ji toppatoo nga sa murit yi yaa Manaani na ñépp maase di la sant yaa Salaam